Assalamualaikum sama gars yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di bëggee ñëpp gars yi gis ngeen tey on est à côté du grand champion Modou Awa Tine tey nag dina nekk émission yi nga xamante ne bokk na ci émission yu ma gën a neex parce que gis ngeen ni que live bi léegi ça fait plus de 3 mois ñu ngi live parce que bu ngeen xoolee bien avant weeru koor bi que la ñu commencé live donc def nañu 1 mois de live avant weeru koor bi defaat 1 mois ci koor gi defaat 1 mois après koor gi mu nekk 3 mois waaye depuis que ñuy live 3 mois yëpp musuñoo am lu ñu neexee nii lu tax musuñoo am lu ñu neexee nii parce que chaque fois dañuy live di dégg ay turu champion yooyu ñuy dégg bokk na ci Pathé Baldé waaye bokk na ci itam jàmbaar ji ma toogal muy Modou Awa Tine bari na ñi ma fi jël ñuy wax ay jalooreem ci mbapat wax ay jalooreem ci arène mun naa ko tuddee man am naa sañ-sañ tuddee ko le roi des mbapat ci li ma jotagum dégg musuma seetaanu mbapatu Modou Awa Tine mais tey mu ngi nii toog te lu ne dégg naa ko ci moom Mama Dieng mu ngi laajte mitrailleuse lu muy ree Mama Dieng dafa c'est que yow seetaanu loolu live yëpp mais mitrailleuse lu muy ree dégg ko bind na ko sax mooy copain Dolf mooy expliquer mbapatam ak Modou Awa mais loolu jar na milliard mais gars yi ma bind thème bi champion bu ñu dalal mais Modou maa ngi lay ziar avant tout. mais xanaa reeroo de moo tax baat bi suufee non mais baat bi dafa suufee wala da ngaa yaru trop lu gën di dem rek yaram bi di gën a tàng mais sa yaram tàngee moytumaa ngàdd nag na gars yi dugg si rek ñu waxtaan non gars yi ngi dugg si mais moytumaa ngàdd ngàdd yooyu may dégg moom bul ma ko def quoi waaw macha allah mais maa ngi lay ziar bu baax foo réer waaye maa ngi si dëkk bi rek yaa ngi doxal maa ngi si dëkk di sant yàlla bu wér a wér macha allah damay remercier sama benn xarit muy Juufi London moom bokk na ci lu tax ñu am Modou Awa ndax fu ne ut nañ fa numéro Modou Awa mu yombalal ñu ko mais Modou Awa li ma lay njëkk a laaj mooy Modou Awa cosaanam fan la Bawol la mais fan ci Bawol. Seewtin mooy sama cosaan. Seewtin waaw. ban at nga ñëw Ndakaaru. waaw man combat Tafa Gueye. ak Tyson bu njëkk ba. ci laa ñëwee Dakar. 1997. waaw. combat Tafa Gueye Tyson ko ñëw yéex ngaa ñëw Dakar yéex naa ñëw Dakar. yaa ngi judd ban année. naa man ay 80 wala 79 78. waaw c'est exactement xam naa si période boobu lay nekk nga ñëw Dakar 1997. bi ngay ñëw Dakar fekk na nga miin làmb wala nu mu demee noonu yaa ngi doon bëri sa dëkk wala. waaw xam nga ñun comme dëkku Saloum. ak sunu dëkk. même comme fii la ak télé bi. dañuy wax seew mboltooñ caacaw njaam. réew maaw. Réfane Touba Toul. Kër Sambakan. Gàngu na yooyu yëpp quoi. léegi nag régions yi ñoo teglante noonu mais dañ daan daje ci suñu biir di bëre. mais par catégorie la daan nekk. mais ñun suñu côté yooyu noonu. képp ku fa nekk. ngay bëre ay mbapat. nga daan ñëw dem bayi ba ñëw. ngeen ñëw dem si kii bi organiser ko foofu di bëre. par catégorie quoi. avant ma daan ñëw Dakar foofu laa daan mbapate. waaw après nag ci laa soog a jógee dëkk ba. après ñëw fii. bi ma ñëwee di jàng métier. di def ñaw di ko boole ak sama bëre quoi. ok après laa njëkk a dem écurie Bawol. doon nekk foofu di bëre Fallou Ngom ak Mbaye Ndewaan di ma jàngal bëre. ak Djib Diouf. après may dem ba si ak sama grand bi jële ma foofu. yóbbu ma écurie Fass. sa grand bi jëlee la foofu yóbbu la écurie Fass ban grand bi la yoroon bi la Abou Tine ok mooy Modou Awa ci mbapat ban mbapat nga njëkk a takk ngeen bu dugg ci biir. mbapat bi ma njëkk a takk ngeen. mooy mbapatu Pouye 2. mu ngi doon am Colobane. foofu laa njëkk a takk ngeen. téye ko. jógee fa dem mbapatu Birahim Ndiaye. mais mbapatu Pouye 2 boobu bi nga takkee sa ngeen koo fa njëkk a bëri est-ce que yaa ngi koy fàttaliku. waaw premier jour bi nga takk ngeen bu Dakar Ndiaye. comme fi mu toll nii kii télé yi. waaw ak site yi comme ni mu demee nii léegi. nga xam ne nii booy bëri ñu ngi lay film. booy bëri ñu ngi lay photo. dëgg la boobu média yi comme ni mu demee woon nii demeewul kon noonu. dëgg la loolu moo taxoon am na si ñoo xamante ne. tey soo bëree ak ñoom. xam nga comme mbapat yi nii comme rëg-rëg ni muy bëree nii. parce que boo xoolee ñi muy bëree yëpp amul ñëpp mën na jaar ci seen tur. mais bu njëkk koo xam ak koo xamul yëpp da ngay bëri ak ñoom. parce que dox daje la.
benn mbër mën ngeen a bëri 3 fois wala 4 fois ci benn guddi. dëgg la moo tax léegi mbapatu léegi nii dafa yomb. dëgg la. parce que tey da lay leer mbapat yi nii Reug Reug comme seetaan journée boobu dootu ngeen bëri. doom na la jàll. mais ñun da nga daan mbër léegi mu wëlbatiku sonal la foo aw du la may jàmm nga ne kii xaaral ma liquité waat ko. nga daanaat ko du mas a nangu mu sonal la du la may jàmm. foo aw mu ne li ngay wax noonu daf laa mës a dal. mas na ma dal. yow kan. dun xaaf. Gaynde Caaroy. waaw dun xaaf. dun xaaf xoolal dama ko daan mu ne du ma bàyyi. suy boobu noonu Maxime Bergan daal di teg 2 saako ceeb ak benn bilisson. waaw. mu diw ba tooy. ñuy bëre ma koy dàq may bëre ma koy dàq muy bëre di ko dàq heure ma ko ne rek mu dugg si làngi Maxime Bergan jour boobu dafa mu ñëw ne ko boo bëreewul ñu jox kii victoire am jox ko affaire yi. mu toog foofa ñu sotti ko ndox mu nopplu ba doyal. ñëwaat si géew bi mu ñëwaatee muy continuer defaat même action. gars yi qualifié ko après daal di ma jox victoire bi ma jël bilisson bi ak saako ceeb bi. daal est-ce que ngeen bëri ko dalu. Papa Kane numéro 2. Papa Kane. la ilaha illallah kooku laala nanu laalati. Non daal moom est-ce que kon jaawale ko Papa Kane parce que man daal nee na ko mosoo rek bëri daal moom te bu bëri woon arène ñu bëri na ak arène ak ay mitrailleuse bëri na arène ak Dolf. waaw bëri na mbapat tamit lu bëri teewul mbapatu Caaroy itam Papa Kane numéro 2. mooy génération Baye Mandione ko war mag tuuti woon ñu tolloo. génération xanaa kon ñaari papa xanaa kon ñaari yow Papa Kane yow Papa Kane. Papa Kane bi dëkk Caaroy. bu doon ànd ak Baye Mandione ak Issa Pouye. waaw kon koo koy daal de. xam nga Caaroy kan laa ko bëree dul. waaw Issa Pouye. parce que jamono yooyu man ak moom bokk na woon néew. guddi bi may daan Baye Mandione di daan Khadim Ndiaye numéro 2. guddi boobu noonu amul lu mu deful. yow daan nga Baye Mandione mbapat. mbapatu Khadim Ndiaye laa ko fekk. daan ko jël bu gaaw. expliqué ko gars yi nan nga bëri mu mer dama ko xëj ba mu ñëw ma plaqué ko muy dóor mboot ma bës ko mu tëdd. billaahi wallaahi ak yàlla bu ma bët sete. ngeen bëri waat après wala bëri waat. après mu ñëw ne mu génne moom mu dem xëcc yéreem de génne 5000 francs ñëw teg ko ne su ma ko daanaatee ma jël ko ma ne ko boo tegaatee 100000 francs ñu teg bëri ko par combat dama lay daan jël ko. Khadim Ndiaye moo ñëw ne combat bi non du amaat parce que mbapat bi day tas. mu nekk si biir foofu di xataraayu mu génnewaat 5000 ne bu ma ko daanaatee dama koy jël. Khadim Ndiaye moo bañaat combat bi ma taxaw si digg bi mu taxaw ñu nar a soufflé waat Khadim Ndiaye moo ne ñii buñ bëriwaatee mbapat bi day tas Khadim Ndiaye moo bañ combat boobu. benn yoon boobu nga bëri Baye Mandione mbapat. suur boobu noonu la ñu bëree mbapat koñam ma daan ko. Khadim Ndiaye numéro 2. Khadim Ndiaye numéro 2 mbapatu Maxime Bergan Lamzar la ñëw teg ay jaaj fu ne parce que dama ñëw téye ko te neexu ko mu dem préparé comme ni mu ko neexee. ñoom ñaar ñëpp amul kenn koo xamante ni daan naa ci yow daan naa la son ci. nee naa la mbapat dama ko téewoon mais à mais. Papa Kane numéro 2 bi nga daan boobu nu mu mel. Papa Kane numéro 2 bi ma lay wax dafa gàttoon doon mëcc. Non ñuul kooku beneen Papa Kane numéro 2 la bokkut ak Dallu parce que Dallu moom dafa ne da nga daan ay magam moom yow rek la bëggoon bëri. waaw xam nga parce que comme man peut-être mën naa jaawale bu fekkee dama ko jaawale maa ngi jéggi si wax dama ko waaw parce que boo xoolee man ay Khadim Ndiaye numéro 2 ay Baye Mandione ay ñoom Dun Xaafin ay ñoom Siré Sérassine ay ñoom Boy Sey ay ñoom Sos. Siré Sérassine ñaata ngeen bëree. Siré Sérassine moom li nu bëree moom li suuf si la toll. mais bu ko ci neexee Siré Sérassine musuma daan. man kay maa ko daan génne làmb ji spécial mu génn maa ko daan ñëw ba fekk fi mu taw ma ne ko si giddee góor mokk leen. gars yi séance naan ko dafa la préparé bul bëree ba pare amul loolu man su ma daan jógee Colobane di ñëw di bëri si foofu Seydina Mohamed xam na ne man dong may ànd mais dama amoon samay morom yoo xam ne Caaro leen dëkkoon su ma ñëwee damay jaar foofu ma reer ba suur foofu après ñu dox ndànk ñëw mbapat ba Lamsaar mais su ma jógee Colobane mais nag man cëndong may ànd ak moom sama néeg papa dama ko duyoon ay saako ceeb ba mu mel ni depp sama papa day yeewu bi saako ceeb yi mu tàngaloo nii saako ceeb yow dëkk ba la ko doon yóbbu di ko joxe foofu pour waa dëkk bi di ma ñaanal. waaw moo tax njëkkandooy bu caaro yu bëri ngeen njëkkandooy bu caaro yi. moom njëkkandooy mosuñu bëri. mais dallu bu may wax moom Papa Kane numéro 2 kooku dafa ñoom bokkut ak yow Papa Kane numéro 2 bu gàtt bi ngay wax parce que kooku yaa ko war a féete mag tuuti mu yéen a tolloo génération mais yaa ko gën a dëkk bëri. après la ñëw yaakaar naa jotoo leen bëri parce que mos na ko wax ci live bi fii yow Papa Kane numéro 2 bu gàtt la bëri
Papa Diop de dinaa ko jëlaat ci kanam tuuti mu leeral daal laatal ko ay mbir ci yow waaye dama la bëgg a laaj benn mbir itam gannaaw bu ñu waxee caaro yi am na kenn ku des caaro yi mu Ousmane Diop wala Ousmane Diop moo la magoon ci mbapat Ousmane Diop moom Ousmane Diop Oussa Sow Eumeu Sène Mbaye Diouf ñooñu ñoo bokkoon carrière Mbaye Diouf bu daan bëre moo ko Eumeu Sène ak ñoom Ousmane Diop man ci dama daan toog téye ko ay cumikaayam mais ñoom avant ñu daan ñëw ñun la ñuy jiitu foofa mooy mbappatu jaxasoo yooyu rek di bëri ci suñu biir noonu mais bu ñoom bu ñu ñëwee ñun dañuy lem suñu genn toog ci dëgg la mais ñu gisoon itam bu ñu jógee caaro yi ñu dem côté Pikine amoon na ay champion yu téye woon mbapat Eumeu Sène dafa téye woon mbapat mais Eumeu Sène bokkoo leen génération mosoo leen bëri waaye ku ci mel ni Moussa Dioum da doon représenté Parcelles di représenté Pikine waaye bu ñu nee 100% Pikine yi moom mooy Pathé Baldé Pathé Baldé yi ñaar ci mbapat dégg naa der bi bu doy woon waaye Pathé Baldé ak desoon na keneen te mu nekkoon écrit falaay te mu tukki te mu njool ni moom Pathé ñoo tolloo non des na xaw ma yaay jàmme xaw ma waaw yaay jàmme kooku li ma ko wan Pathé Baldé coow moonu daan boole mais du dooleem du mën a bëreem ci man parce que dama ko gënoon sérieux xam nga mbër buy liggéey loo xamante ni doo ko liggéey mu gën la sérieux amul fenn foo koy jaare mais coow la moonu daan boole man ak moom parce que day ñëw rek bu ñëwee ci buntu bi day siif du xaar gars yi ne may leen ko mu jàll ak yooyu day ñëw rek ñaaj mook ful bi mooy àndal bu ñëwee topp ba bi di wër yooxu yi gars yi tëgg kërti ñu ne Pathé Modou mais Pathé Modou boo xamante ni heure bu nu laalee nga dem teer Pathé li gën a metti si làmb sax moom laa ko daan def dama ko daan bëriloo ba làmmiñ bi di génn ma soog ko daal mais ñeneen ñi sax ay prix bip laa leen doon def mais man dama ko doon jàpp di ko metti tal parce que daf ma sonaloon Pathé Baldé ñaata yoon ngeen bëri mbapat da ko war a wax amateur yi mu leer Pathé Baldé li ma bëre man ak moom mbapat kenn xamul nu mu toll te dama ko daan bëre 3 fois fan les mënul kon ëpp na loolu mën na 5 fois Pathé Baldé mbapat bu ñu tase waa woon par force dañuy bëri mais coow moo ma daan booleeg moom bëri nga ko ëpp 5 fois ak Pathé Baldé ëpp na ko laa la wax Pathé Baldé ñaata mbapat bi daan am kolobaan rek lu nu fa bëre rek presque ëpp na 5 waxuma la nag yeneen mbapat yi kon yow Pathé Baldé bëri ngeen 10 fois war na ko mat de mais amul benn boo xamante ni am na si mag si niil wala mu am ci jël sama digganteeg yàlla Pathé amul benn mbapat boo xam ne daan na wala mu am mag si niil ak Pathé lu mu def ci mbapat jëm musul machine yi ak yow maa koy jàpp di ko manipuler ba heure bu ma neexee mu sonn ma daan ko parce que dama ko gënoon sérieux dama ko ëppoon doole mais musulaa galgal xàttar bi la Pathé ku bëri moom galgal na la xàttar bi man mbër mësuma mboot parce que man ni may bëree ak ñoom la Pathé su ma ko jàppaa woon dama koy bal ba mu ñëw ma xëj ko ba mu ñëw ma teg wala ma plaqué ko te avant muy def loolu dama koy bëriloo ba mu xoox waaw mais yow Pathé Baldé je sais pas parce que man dama déggoon ne mooy rivalité ko doon mag Pathé moo la xawoon sonal mais moo la sonal boo xam ne mosulaa daal xam nga dégg naa la coow moon daan boole man ak moom parce que ni mu daan ñëwee yeneen mbër yi daawul ñëwee noonu day ñëw rek ñaaj bunt bi moo gàngoor gi muy àndal mais dugg si mbapat bi jaxasoo ñu naan Pathé Modou combat boobu gars yi dañ ko bëggoon comme Balla Gaye Modou Lo gars yi duñ si doyal Pathé man ak moom noonu lan meloon mais mësuma laal suuf mais ma déggoon ni Pathé boo ko daanee ba pare ñu bëri dañ doon ragal sax daan Pathé ñemewuñ ko woon ndax boo ko daanee ba pare après lu ne mën na la ci fekk xam nga man ku daan jógee Colobane di dem ba Caaroy Pikine di an yow kese kon yaakaar naa ne kooku bu ñëwee ba fekk la sa gox amoo loo ragal ci moom moom moo ma daan fekk si mais mësuñu bëree Caaroy mësuñu bëree Pikine mësuñu bëree feneen yi ñu bëree mbapatu Pouye 2 la ñuy bëre wala ñu bëree mbapatu Serigne Ndiaye Colobane waaw Serigne Ndiaye dañ doon tëgg raay bi fële foofu lañ doon bëree wala ñu bëree Colobane yooyu yëpp lañ mës a bëree mais mësuñu bëree Pikine mbapatu air liquide bokk waaw moom mi doon am côté xaw ma parc la xaw mooy sa oral yi taxaw waaw ba jóg dëgg may nekk yooyu waaw am na keneen ku ñu waaw léegi nga ne kon Pathé yéen mus Pathé daal foofu nga yàgg jaar yàlla mii ma tiim xam na ne Pathé Baldé mosuma laalal suuf mag si nii sax mosu ko am awa nga ne ma yow Pathé Baldé kon musu laa daal mosuma daan coow moon daan boole rek à part Pathé Baldé Pikine kan nga fa laalal à part Yaya Jammeh ak ñooñu xam nga man
Pikine waaw ña ma fa bëreel waaw bëri na parce que am na si ñu nekk ci suuf ñoo xam ne ni tey xamatuma sax seeni tur mais dama daan fanaan di bëri di bëri di bëri di bëri di bëri man amul ko noppalu tey laay wax sama secret keroog bi nga moo bi ñuy wax naa la ko si mais ñu ci bëri xamuñu ko ci woon man chance bi ma amoon mooy fi ma dëkkoon ak gendarmerie Colobane bi c'est la même chose. mais dogguma la ci sa secret boobu nga ñu bëgg a wax. ñu bari nee nañ ñoom Modou Awa dafa amoon gàllaaj gàllaaj yu mu doon indi ca làmb ca mbapat ba gàllaaju làmb la nee nañ da nga doon ngembul lool ci mbapat moo tax nga naqaree woon daal. billaahi ku dee ak sa bàmmeel te lu waaye wax di nga ko waxaat butéelu ndoxu kerem sax daaw ma ko yor xam nga lan moo ma may lool fi ma dëkkoon ak camp bi même 0 mètre la maa mën sama benn grand boo xam ne moo ma yóbbu foofu ñu may tàggat foofu fi ne entraîné fas yi foofu lan ma daan entraîné may tëb bant yi di jaar ci suuf di jaar ci kaw amoon na benn bant boo xamante ni comme bant yi ñuy def potolamp yi nii yooyu la ñu jël mais dañ ko gratter ba mu wow comme ba di tax foofu lan ma daan téye may dóor sama loxo foofu ba mu fut su ma ñëwee mën a met loxo bi fut na de mu ne ma maa la gën a xam ne fut na man mi la koy dóorloo anaba ma dóor ba mu toj ma ñëw ma ne ko loxo bi toj na de mu ne ma maa la gën a xam ne toj na man mi la fi dóorloo ma continuer mu ne ma xoolal sama loxo yi dafa am ay koor nii mu ne ma soo continuer sa loxo yi nii laa bëgg nga mel nii laa bëgg mu mel. ok li moo tax xaw ngaa lay ndog. foofu la ñuy nekk foofu ba pare soo ba ñëw ci salle bi encore loolu moo tax wóor na Alxuraan gën a guddi mënoon naa di bëri ay 20 combats wala lu ko du ma sonn du ma sentir sax ne man maa ngi bëri ak ñii. waaw am na ku mos a commenter ñu tax dina yomb nga bëri 3 jours doo sonn man loolu moo ma jaaxal. liggéey bi may liggéey loolu moo ba fii ma toog yow di wax ak yow nii gaw ma ne nit man na dàq na maa bëri gaw ma ne nit ëpp na ma doole gaw ma ne nit man na ma mais man lépp lu ñëw rek ak fu ma toll ak fu ma yem si lam rek dama naan mbiru yàlla suma borom la. mais Pikine à part Pathé Baldé kan moo ko gënoon tëj jamono jooju. dem naa ci xam nga Moussa Dioum ñoo bokk dëkk. Moussa Dioum. dem naa ba parce que Moussa Dioum ay yaay jaame ay ñoom gaayel ñëpp la daan àndal ay ñoom dolfu ay ñoom. non kii xam nga gaa yooyu yëpp gaa yi Pikine yi mais Moussa dem na ba di ma dëkk ci làmb ma ne ko Moussa mu ñëw ma ne ko billaahi wallaahi maa la man mais sama ngor maa ngi moom may bëre ak yow. ak Moussa nu mu dangereux woon. billaahi wallaahi parce que ñi mu daan àndal ñëpp bu ñëwee ñëpp lay daan ñëpp boole waxuma la daan bàyyi de damay daanaat ñooñu nag ñëw ne ko même kii bu nekkee sa mbokk la te nuy jógee Pikine da ngaa war a bëri ak moom mu ñëw tàllal ma loxo ma ne ko Moussa du ma bëri ak yow du ma bëri ak yow. Aliou Seye dëgg. Koor Diouf. xam nga reefal na dëkk. Mbaku Mbaye Diouf. waaw Koor. waaw Koor téye naa mbapat gars yi gem ko Sandaga xam nga jaww yooyu doo bëgg marché boo dee liggéey ci marché ñu naan diw moo téye ma jàpp gars yi di lem par kenn Koor Diouf ñëw di ma dëkk koor boobu te ñoo bokk benn dëkk xam nga làmb ni mu demee léegi comme géejuwaay ni ñu def ne géejuwaay du ñu bëre Pikine du ñu bëre bu njëkk amul kon si làmb bu njëkk da nga daan bokk ak mbër benn écrit ngeen tase mbapat di bëre. dégg naa bëri ngaa Gris Bordeaux. waaw Gris Bordeaux bokk na Serigne Ndiaye. Boy Seye da nga doon këpp yàlla nga bëgg a wax. Boy Seye yàlla mii ma tiim xam na ne su ma daan bëreeg moom ci ñi may gën a bëreel moom sama combat moom yëpp mooy gën a yomb ci moom yàlla moo defal loolu. da lay daal. man daan Boy Seye kenn mënu ma daan. Boy Seye nu ma neexoon laa ko daan daane. lay wax ni. yàlla mii ma tiim xam na ne nu ma neex laa ko daan daane. Boy Seye ak bëri bi ak façon bëri sañ-sañ bi. déggoo li ma wax nee naa la ndaanaan la woon de mbapat bi bu ñëwaa woon ma jaar ne mu jaar ne day neex la day neex la mais heure bu nu laalee mu këpp yàlla baax na. noo ko doon daanee. Boy Seye jël yi ma ko daanee dama ko fàqat ni ma ko daane aare noonu laa ko daane mbapat du ma ci sensé dara. da ngay téye ba ci ngem mu dëgër. damay téye ngem bi ba mu dëgër ma korosé faqat mu ñëw ma gitaar mu tëdd. billaahi. ñaata yoon nga ko daan. Boy Seye. waaw aare benn yoon la ñu bëre ma daan ko fa. mais mbapat moom li ma ko daan bëri na trop. ok. moom itam vraiment mu nekk sportif bu mag a mag ma sportif la ndaanaan la ma. kon ne am naa jaaxle woon. bi man ko daanee suñu tase waawoon ba ma daan ko après mu jëlaat yoonam damay toog ma gis ko ni ma koy def nu ko raw lay def gars yi. ay ponkal yoo xamante ni mat nañ ko ñaar wala ñett. dëgg la billaahi wallaahi. dëgg la mais nag man kese maa ko fa jaaxaloon.
billaay wallaay mais su laalewul ak man mbapat ba ci ñi koy téye ci lay bokk. xanaa mujjantel bi nangootul bëri ki yow de. dafa sportif xam nga comme lamb xam nga mbëru léegi nii xam nga lan moo nekk seen problème. affaire champion la teel a bëgg. ñun bu njëkk dañ daan bëri arène di bëri mbapat. dëgg la sens bi nu amoon loolu moo nu ko daan may. dëgg la dëgg la. ban mbër nga fi gisee léegi mu jóge arène. ñëw mbapat bëri si. comme ku si mel ne par exemple rëg-rëg mii. waaw rëg-rëg tey bu fekkoon ne tey ci sagoom la. mën nay bëri mbapat di bëri arène. mais staff bi ak ñi nekk ci moom. dañ ko daan da ngaa ñàkk fayda. loolu daf lay tardé bàyyil mbapat bi. dëgg la mais loolu problème boobu mbër am ko. mais ñi ngay àndal ñooy dem ba génne la ci. yenn action yi ngay nekk. dëgg la dëgg la dëgg la xam même dafa dem ba ci combat nga koy taxawal. ñii naan jëlal ñii naan bul jël ñii naan jël ñii naan bul jël. moom mës a dégg benn wax bu am solo bu Gaston Mbengue wax. mu ne ñi lay wax naan bul jël. amul kenn ku la si jox ndekki wala añ wala reer wala fayal la luyaas wala jàppale la ci sa soxla. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. kon boo gisee loo xam ne preuve bu normal la. ak ñu boole ak ki nga war a bëreel. jëlal nga bëri ci seeti leneen. mais amoon na beneen champion itam Issa Pouye. waaw laale woo leen caaro yi ngeen ne. Issa Pouye. waaw jamono yi may bëri foofu. waaw. du yoonoon ma bëre woon ak moom. def na lu ne nag. guddi boobu noonu. bàyyi ma njoon Xaadim Njaay numéro 2. ñu ne Yoof la ñu bëre ji woon. yow loolu duy tappale. yow nan ngay amee mbapat sa koñ. mbër di jóge Dakar ñëw téye ko. nga bàkk fa dem na da ngay bëre ji Yoof. ñu toog ba ay xaaju guddi ñu indi ay saaku ceeb. indi coupe. te coupe boobu booy nekkoon foofu nee nañu. coupe boobu noonu seen kër la ko jële saako ceeb yi ne ci bitik bi lañ ko jële xëppoo suuf ñëw. gise bi ñu ñëwee teg ko ci géew bi nii gars yi di leen bàkkal ak yooyu bi ma ñëwee damaa jaxase yépp ne leen affaire bi du Yoof fii la ñëw leen. yow wallaahi yow bëgg woon jàpp de. bàyyi ma njoon Xaadim Njaay numéro 2 ñoom Issa Pouye nii laa leen daan daane mbapat. Issa Pouye amul lu mu doon defut fu ma toog mu tegal ma ndën da nga ma ragal ñëwal da nga ma ragal ñëwal may ma sama sens may ma sama sens mais jamono yooyu mënoo daan bàyyi ma njoon daan joos ngeen bokk catégorie ngay bëri ak kii comme lam ni mu demee nii booba njëkk bu demeewul kon noonu. boobu da ko woon bëri Issa Pouye. non xam nga galan lamb ji boo gisee léegi par catégorie ñuy jëlee ci kaw di indi ci suuf. galan bi moo ko fi indi. mais bu njëkk par catégorie ñoo daan bëri. mais galan bi léegi moo fi dindi loolu. mitrailleuse mos nga bëri moom. maîtrise. ci waa Parcelles yi. jotoo leen laale. maîtrise non jotoo leen laale moom doon fi ñoon ànd may tuuti Papa Sow. non Papa Sow mosuñu laale parce que papa bi may bëre papat boobu papa bëriwul. moom papa bëriwul papa même bi may nekk Fass nekk xale. papa bu ñëwoon day toog di seetaan. daan ñëw toog di seetaan. Saalum moom li nu boole woon pour ñu bañ a bëri. dafa bëri. parce que dafa amoon sama benn xarit boo xam ne alaaji moom Saalum la daan àndal ñun ñoo bokk koñ. léegi moo tax man ak moom daawoon bëri. alaaji mooy kuy def tent comme El Hadj Diouf bi noonu niroo Canal Diouf si moom mooy nekk si jumaa ñaakil bi di kooku su foofu. kooku xaritu benn bakkanam la. waaw mais aussi man doon naa xam nga après Pouye bi mu bàyyee man doon naa tëgg mbapat Colobane. mais moom itam wax dëgg fa yàlla dafa doon ñëw comme ni ma téye woon mbapatu Caaroy bi. moom dafa daan ñëw chaque jour. moom itam di bëre foofu. waaw. waa Parcelles yi Talla Gaynde mosoo bëri moom. Talla Gaynde gis nga Talla Gaynde ak sos. waaw sos ak maîtrise boobu ngay wax. ñooñu dañ daan gemb rek di wër làmb ji nii mais amul kenn ku ci daan taxaw ne ma nii. te boobu man sama bët jël na leen. surtout sos sax. parce que ñaar ñi ma wax sax ñooñu daanaa leen gis ñuy compétir mais sos moom da daan ñëw gemb mën naa gemb 10 heures ci guddi ba 1 heure ci bëccëg doo gis mu laale day topp géew bi di wër rek di xañ moom soom boobu moom dafa yàgg ci moom. bu ko neexee takk ngem digli ci ngem bi bu ko neexee jël ngem di teg si loos bi mais géew bi da koy wër téeméeri junne yoon mais doo ko mës a gis mu sëg di bëri. non bàyyi li nga moom soom boobu moom dafa yàgg ci moom. sos ba suñu bëri mbapat soom boobu noonu demoon naa ba affaire bi jéppi ma sax bu ñu daan tase damay ñëw rek traverse ci kanamam pour mu mbëkk ma mais day tegg. wóor na yàlla daal day wër làmb ji yëpp da koy wër. billaay wallaay day fanaanee wër ba bët set mais doo ko gis mu bëri soom boobu moom dafa yàgg ci moom waaw. non kan moo dese ci Parcelles sax donc moom laa la ngeen pare kan moo dese ci Parcelles dama gars yi dimbali ko ay ñoom laasana bëri nga ak laasana. non laasana bëri woon. Pape Konaté non
man gars yi ma doon bëre vraiment man ñooñu moom man waa gars yi boobu mën a limba rek moom laa si mën a jàpp trop mais Pikine moom ñi moo fi daan bëri bëri na trop trop mais mënatuma ci jàpp kenn ci série parce que dafa yàgg. mais écurie Fass yow bi ngay nekk Fass est-ce que nee nga ma bëri kaa Gris est-ce que Tapha Gueye bëri ngeen mbapat. Tapha Gueye 2 non Tapha Gueye 2 mais lan moo indi sa combat Gris Bordeaux mbapat te ngeen bokk benn écurie. xam nga Gris Bordeaux su ma juumulee am na benn grand frère am bu ñuy wax ma Isma xaw moom moo ko daan indi même entraînement nii bu dawaawoon kooku moo koy dem jëli ko indi ko. entraînement moo ko daan sonal. léegi nag bi ma nekkee mbapatu Serigne Ndiaye di bëre te boobu ñoo bokk nekk écurie Fass de. grand boobu woo ko ne ko Modou de moo téye mbapat bi fii. ku ñëw mu daan. Gris fekk boobu sax dafa tëddoon. après mu jóg ñëw. bi mu ñëwee benn combat lañ ko jox mu bëre. ñu tegal ñu saako ceeb ak xaalis. mu bëre benn combat daan kooku. fekk man daan naa sama combat bay taxaw di xaar sama final. après mu daan combat boobu mu ñëw ñu defal ñu ko directé. mais mu nekk combat bu gaaw. te ngeen bokkoon écurie doon entraîné doon ñoo bokkoon benn écurie laa la wax. mu ñëw tëkku la moo la dëkk wala gars yi lañu tax. gars yi nu boole da daan déggoo mën a la làmb léegi la nii rek ñuy wax gox ak gox du nu bëre mais da ngeen daan bokk benn écurie di bëre mbapat du ngeen mayante dara. nekk ci seen dëgg laa la wax. Gris damay bëre moom mbapatu Serigne Ndiaye boobu ñoo bokk écurie nekk écurie Fass. ñoo bokk nekk écurie Fass le combat bi nu mu demee. te billaay wallaay combat bu gaaw laa ko def. comme ni may gitaare gars yi noonu laa gitaare. ku dee ak sa bàmmeel te li may wax bu ci amee lan luñ ci wedd na gars yi dugg Fass ba ma fa nekkee barki Seydina Mohamed ñu nekkoon foofu ni man la jëlee gars yi ci mbapat mi noonu laa ko téye woon. écurie Fass entraînement kenn daawul woon daal Seydina Mohamed rok mbalax mi ni wax barki Seydina Mohamed dama ko daan wër ndomb billaahi wallaahi du ma piris dama ma daan ko. mais Modou Awa la moo la doole avant parce que man maa ngi xool avant ba ay nii maa ngi tiit sax ba dégg naa konkat doon mu kii. waaw xam nga nag man bi ma jógee Modou Awa nga baal ma ngàdd ci bëri foo ko teg yow lu tax ngay ngàdd gars yi ci bëri simple. non xam nga boo téyee nii ngeen. après man dama lay korte nii. su ma la kortee nga def nii dama lay def bloqué. su ma la bloqué dama lay xaw a mel ni ku la pièce gegg la. waaw soo geggee da nga naan kii dafa ëpp doole di ma pousse. mën na ngay résister. waaw jël sa poids yëpp bàyyi ko ci sama loxo. waaw léegi nag dama lay fàq nga ñëw rek après ma braqué la lem la. ok nga dem da ngay faire équilibre parce que ñaari action laay boole ci action bi. dëgg la Yaram Gueye mos ngeen bëri mbapat. Yaram Gueye. Yaram. non fàttali su exactement mais Modou li nga léegi Modou xam nga li ma bëgg nga wax ma nag. mbër buy bëri nag mos ngaa daanu. fii ñu fi gis say defet bariwul bu amee sax gisuma kenn ku ma fi wax defet à part kenn ku ma wax sa diggante tey sa jour te leeral nga ko mais Modou Awa ñaata yoon nga mës a daanu ci mbapat ak ñan ñoo la daan ak ni mu la daanee ak fu ñu la daanee yow yaa ñu mën a wax loolu. man mbapat am na ci benn waay yoo xamante ni dafa xees comme ça susu la mais kooku mën naa ne sax man ñi ma doon daan ñooñu buñ ko may wër ndomb sax du leen daan mais susu la mais comme mbapatu Pouye 2 la ci sama gox. bëri naa fa ay weer. di daan dem ba mbapat bi ña fa nekk ñëpp kenn ku ci ne daan naa la ñaari yoon wala ñetti yoon. te comme man dama bëgg compétir bëgg bëre bi. comme su ma toogaa woon nii di seet sax du ma neex. waa ji jóg parce que moom rek moo fa desoon. bi mu ñëwee ma ne ko ñëwal ñu bëre. Ousmane Toucouleur. Ousmane Toucouleur suur boobu noonu xam nga mook soose ay gaañ la nu woon. dëgg la man daaw ma bëre ñoom parce que bokk na woon catégorie. soose ñoo bokkoon nekk Fass. après mu ñëw ne ma grand bi man Ousmane it xam nga da daan neexal foofu parce que da daan fecc. xam nga mu ñëw ne ma Modou ñun ay gaañ lañu kaay ñu bëre nii rek affaire kii noonu yëngal affaire mbapat bi mu neex ak affaire yooyu. ndekete boobu dafa ma bëgg a yoxoosu man nand naa bu yàgg. ñuy bëre mu yaakaar ne ma bàyyee ko ma jàpp ko nii mu jékki-jékki rek fël sama loxo bi sama tànk yi poroj bi mu ñëwee nii rek ma dóor ko tànk rek fotar ñu ko mu ne ci suuf bépp mu ne oh doomu xaram da nga ma bëggoon sàcc di nga xam ne man maa la sut fuuf. dëgg la waaw bëre moom amul kenn ku ma si mënoon nax. mais susu boobu nga ne seen combat yi. susu boobu après ñu jël ko ñuy bëri di bëri gis nga moo tax gis nga làmb li dool fu wax nii ak Papa Diop mii man dama si d'accord gis nga nit da ngay sportife nit ki bu la daanee da ngay taxaw nga ne daan na ma
loolu wàññiwul ci sa mbaax dara wàññiwul ci sa mën a bëre dara wàññiwul ci sa ndaanaan dara. amul kenn kuy bëre te mësul daanu wala mësul ko daanu. susu boobu noonu suur boobu noonu. xam naa la ma daane. man maa ko xëj ba mu ñëw. ma di ko fel nii. bi ma koy fel mu def demi flexion sama loxo romb. mu wër ma ndombo. coow li na kuut ci mbapat bi. billaay mu wër ma ndombo maag moom mu mel ni comme xolox njaan ci sama kii bi. boobu est-ce que gars yi tàmm leen la woon ndomb parce que yow daa woon maye dara. affaire bi kay man daf ma jaaxal ba léegi nii comme ni action bi demee suur boobu noonu dama jooy ba nga xamante ne gars yi na ma yow gëmal yàlla. waa ji après da la woon na moom mu dee la braqué wala. bi ma waree ndomb noonu maag moom xam nga comme bu ñaqay ni doo ko mën a jàpp. man ak moom après bu nu sës ci làng ji nag. bi nu sësee ci làng ji noonu après laa koy dugal sama loxo nii pour prise ko mu ñëw nii. après ci la arrière nag après man may def rotation nii rek ndekk agsi naa ci kaw nit ñi après laa tourné nii rek daanu ci kaw nit ñi après mu bës ma war ci sama kaw. nga jooy boobu toog na ñaata at yoo daanuwul mbapat. suur boobu noonu laa mës a daanu ci mbapat kooku moo ma daanu. te xoo ko xamoo turam sax te tey man su fekkoon ne man sportif wu ma dinaa ne si kaw nit ñi lan daanu. mais man dama sportif ne daan na ma. parce que danoo bëre ba ak foofu. kon man donc loolu moo lay wan ne man su ma nit ki daanee dama naan daan na ma. mais à part kooku amul keneen ku la daan mbapat. à part kooku amoon naa loxo buy metti gis nga sama loxo bii nii. dëgg la dafa dagg. voilà ma amee loxo pendant 1 mois. mais comme man mënuma seetaan mbapatu Boy Bambara di dëgg. après ma ne man damay dem seetaani. suur boobu noonu jëluma sax décision bëri. waaw mais dama ñëw mbapat bi soof amul benn kii suur boobu noonu sax sos ak taala gars yi dañoo nekk ci mbapat bi di wër noonu rek di fanaanal nit ñi foofu. après waaye ana taala gay de dafa Boy Bambara après nekk foofu di daan gars yi di daan gars yi après maa itam ma ñëw jël gars yi di kii te suur boobu noonu sax yàlla mii ma tiim xam ne sama loxo baa ngi nii. billaay wallaay ba ma gëjee entraîné ëpp na 1 mois et quelque yoroon loxo buy metti. dëgg la sama gars yi ne ma non doo bëre ma ne ko dinaa bëre suur boobu noonu man ak Tafa ñuy bëre di bëre ba lu yàgg après Tafa moom a mujj a daan. Tafa Boy Bambara kon moom tamit daan na la mbapat. daan na ma mbapatu Boy Bambara. ndeysaan te moom sa waaye la mujjee ngeen bokk fii sax. même nii ñoo bokk même quartier. Tafa Boy Bambara moom sax lu ne la ñuy waxante. moom itam mën na bëri ñetti fan moom. itam ñaari ba nii heure ma amee combat. ci ñi ñëw di ma jàppale ci sama préparation ci la boobu. après mosoo leen bëriwaat à part combat boobu. non instant nii moom ba amee combat man damay dem seen écurie di ko jàppale su ma amee combat. non ci mbapat boobu mu la daan. mosoo leen bëriwaat benn yoon boobu ngeen mos a bëri. non kay Mbapatu Serigne Ndiaye. Mbapatu Serigne Ndiaye. après faywaat na. waaw laa ilaaha illallaah man kay sa waay ku ma dóor abal ma yet bi. waaw ku ma dóor abal ma yet bi kay. ñaar ñooñu daal laa xam ne ak kii Mbaye Diouf séeréer. waaw Mbaye Diouf séeréer waaw Mbaye Diouf séeréer it daan na ma écrit daan na ma Mbapatu Boy Bambara. Mbapatu Boy Bambara mais ñooñu ñëpp bi nu may daan boobu suudee woogu ma ci sama départ. après ñoom ñëpp boo leen téyee doo leen awale yoon. bi may soog a débuté. ñooñu boobu lan ma daan. waaw non mbir buy soog a débuté. mais jamono yi may téye mbapat yi di dem ay Lamsar ay Pikine ay Mbapatu Serigne Ndiaye jamono yooyu amatul mbër bu may laal suuf. mais est-ce que jamono jooju di nga jékki-jékki nga ne xaaral ma dem Adrien Senghor wala gaal bi. non foofu nag moom sama jëmmukaay moom mosu fa aw. parce que foofu souvent dañ daan wax naan boo làkkul séeréer boo fa demee dañ lay soofantal foofu. te comme man li ma doon def dama ko bëgg. loolu moo taxoon sa préféré may dem fi nga xamante ne. foofu bëgg nañ ma fa te dañuy tawal. affaire sportif yamale ñëpp. dëgg la loolu moo taxoon wax dëgg fa yàlla foofu moom. da nga jàpp ni boo demee série bi dañ lay xeex quoi. ak toog di seetaan Eumeu Sène di bëri ci mbapat. maa ko seetaan ak jàmm Mbaye Diouf ak Eumeu Sène Oussa Sow ak kii Mbaye Diouf ak Eumeu Sène sax moo gënoon a sonal ci mbapat yi Gaston fekk na leen fu ma leen fekk mbapat wala sëñ Mour ñaa wala kii dañuy teg xaalis ñoom ñoo teewoon bësu làmb ji nii ci seen loxo. mais mbapat Eumeu Sène jamono jooju kenn mënu ko te ci mbapat xanaa. non mais moom Mbaye Diouf moom. Mbaye Diouf moom la gars yi gënoon bëgg. surtout Gaston yow boo tombé woon génération Eumeu Sène gëm nga ni di nga ko mën a daal. ci lu mu doon bëri non Eumeu Sène li muy bëree bu ma tolloo woon ak moom génération. mënuma daal. billaay est-ce que su ma la waxee benn affaire di ko gëm. man ba fi may toog yow di wax ak yow nii man mosuma bëre combat te xalaat ne kii mën na ma daal.
non waxuma xalaat mais qualité day am qualité nga gis qualité Eumeu Sène lu mu doon def ci mbapat di ko def say grand ñoom Mbaye Diouf doon ko def say grand ñoom Ousa Sow ci mbapat doon daan ay champion yu bari Eumeu Sène dem ba tëj ci mbapat yow est-ce que yow boo toll woon jamono ak Eumeu Sène yow gëm nañ di nga ko mën a yëngal non bu ma tolloo woon ak moom jamono billaahi wallaahi dama koy daan xam nga fan laa xam ne nag ne malaaka moo gis am na malarji ci jamono yi may téye mbapat yi xam nga après ci leen ma jëlee yóbbu ma équipe nationale gis nga ba ma demee ba fekk fa Yékini ci laay soog a xam ne nag malaaka moo gis am na malarji loolu faaw nga leeral ko gis nga li ma gën a man moom laa ko def Yékini yënguwul sax boobu xanaa boobu yan ñaata kilo nga doon pesé non jamono yooyu am mat posé wu ma sax 100 yu mat non mais boobu ban catégorie la yow équipe nationale kan nga ci nekkoloon compétition boobu jamono yooyu man ci lese yi laa nekkoon mais beneen année bi mu dellusee man maa jël place yu Yékini ah kon kay sori woon léegi yow yaa ngi woon ay 100 kilos Yékini def plus de 100 mais bi may jël place yu Yékini bi ñuy dem Tunis ak Égypte jamono yooyu noonu man matuma poids bi mais dañu ma ne naa forcer lekk pour ma mat poids yi poids Yékini léegi bi ñuy dem si vol bi nag jamono yooyu gars yi nu ma ànd doon dañ doon régime pour parce que dañu ëpp poids bi nu war a bëree léegi nag course bi day nekk si vol bi nii di def demi tour da ngay lekk ba si yàgg sax mu nangu sa palaat léegi nag man fi ma toog affaire yi lay jël di ko def nii sama palaat dama lekk ba mujj damay mujj jël jus ak poisson yi teg sama wet pour kii gars yi daan ma sa waaye yow place bi nga jël baax na de mais yow Yékini kon bi ngeen tase maanaam amul woon catégorie seen diggante yéen a nekkoon tofo daal waaw xam nga équipe nationale dañuy jëlee équipe bi mbër jëlee équipe bi mbër jëlee équipe bi mbër mais su ngeen demee foofu yéenay bokk entraînement bu neen demee place bi yéenay bokk di contact foofu ak affaire yooyu ak géej beeg yooyu parce que même ndemt yàlla si tubaabu joor jamono yooyu bi mu waree bëri ak màgg moom ñëwoon na équipe nationale di ko préparé foofu waaw ñëwoon na équipe nationale di ko préparé foofu mais léegi yow sa diggante Yékini dañ leen doon boole pour ngeen di contact waaw pour contact entraînement parce que boobu jamono yooyu équipe nationale Yékini jamono yooyu day dem équipe nationale ñaata yoon ngeen bëri foofu yéen ñaar bëri na mos nga ko daan mosuma ko yëngal sax ba koy daan mosuma ko yëngal suur boobu noonu ci laa soog a xam ne gis nga Yékini dafa maandu dama ko fa posé benn question boo xamante ne na ma ko tontoo laa xam ne Yékini nit gënu ko maandu moo tax man yenn saa yi bu nit ñi di wax ci moom yenn wax yi day jaaxal man daf may jaaxal lan parce que jour boobu noonu dañu bëre li ma gën a man ku ma ko mosoon def dama lay daan wala ku ma ko mosoon def dama lay déranger moom laa ko def yëgalu ma ko sax mooy lan mooy braqué bi may def gars yi Yékini dana jàppante su ma nee nii mu mel ni sama loxo bi aw ma fu ma ko jàpp car macha allah boobu lan la dafa am relance daa am relance waaw dafa am relance mais ëpp la woon doole trop moom ëppoon doole bokk na woon sax catégorie mais comme entraînement la rek waaw ñëppay bëri te loolu da ko doon def ñu la ëpp doole nga leen di daan voilà léegi nag comme man boobu jamono yooyu man maa ngi nekkoon écurie Fass di taseet ay ñoom Sall Looyin ay ñoom Xay Looyin ay ñoom Dafa Guèye ay ñoom Rock Mbalaxin Mbaye Diouf ma daan def action voilà ñoom Mbaye Diouf def action yooyu noonu di leen déranger mais gis nga Yékini bi ma ko defee affaire bi demul fenn ma ne ko grand mu ne waaw ma ne ko pour man action bii nii entraînement dama koy def gars yi de mais damay am dara de mu ne ah da nga wax ñooña wax ma man du man ñooñ duñu benn lii la ma tontu mu ne mais booy ci contact bi maa ngi sant ci yow loo xamante nii soo góorgóorloo di nga romb fii lii la ma ko ci tegal suur boobu noonu ñoo ngi logé woon stade amitié bi fële Parcelles foofu lañ daan logé. yow kan ak yi dafa nekkoon Dafa Guèye numéro 2 ak Balla numéro 2 benn mbër bu rinki woon nii te xees xam ko Balla boobu itam bëri nañ arène ma daan ko mu am une semaine Magalu Touba ñëw mu dem Magalu Touba ñëw bi mu ñëwee fekk nu Thiès bi mu ñëwee fekk gars yi dañ noonu ku màggali parce que communication bi dafa tasoon ak màggal gi gars yi ñu ne il faut ngeen ñëw moom mu ne moom dem na Touba ba pare gars yi ne ko kon boo ñibbisee nga jaar fa léegi nag après fekk boobu man ak moom bi ñu bëree ak màggal gi une semaine la am léegi mu dem màggali bi mu màggalee ñëw bi mu ñëwee fekk man ak sama sàmbur
léegi bi mu ñëwee laajte na Samburu ñu ne ko Samburu Modou moo fi des benn lal de mu ne Modou ban ñu ne ko Modou waaw mu ne du ma dem foofu. du tax. te yëpp xoolal comme couloir bi nii de xam boo nekkee si nekk tëdd da ngay dégg wax ni. moo cote bi de cote bi ne xam loo fa de boo fa mu tëdd moo fa des benn lal kon nga tëdd si biti. léegi boobu lu tax mu ne ko waaw bi mu xamee nag ba xam ne booboo fa des ma gis mu ubbi bunt bi ñëw ak ay bagages am salaamaaleykum maaleykum mu ne champion xam rek sportif mu dugg na ci génn champion ma itam comme que ndeysaan am na complexe boobu ma itam ma ne xaaral ma génne ko ci quoi ma ne ko mais champion siyaar nan la nag affaire yow mi jógee Touba de moom vraiment yow moom dañ la war a siyaar mu ne ça va mu ne ça va mu ne waaye maa ngi ñëw di laajte sax gars yi ne ma fii la ma ne man kay gaan sama champion bi laay ñëw dëkkal comme sama moromu bëri ma ne ko waaye loolu di gaan nice affaire yooyu noonu dalal jàmm gaan mu teg bagage yi tëdd ñu commencé waxtaan mais dañu dem ba muñ adapté wu ba suba teel bi ku njëkk a yeew yaay yee sa morom wala fajar bi bu ñuy dem entraînement bu déggee soufflé bi ñun ñëpp ñooy bokk kii Modou ma laaj la sa benn mbir boo xamante ne tamit il faut ma def ko thème fii mooy le roi des mbapat sa jamono bi ngay toog sa digg ndënd ci mbapat ak rëg-rëg bii yow gëm nga ni mun nga yëngal rëg-rëg non rëg-rëg li may bëree ak moom li muy bëree dafa nekkul benn rëg-rëg boo xoolee li muy gaay ak li muy daan gaay doole lu ëpp lu muy utiliser doole lu ëpp lu muy utiliser te billaay wallaay rëg-rëg li muy bëre képp tase ndaanaan dina changer bëre